aadama te nag waajur lépp loo ko defal rek doyul donc may profité ci sama rak Wally Ballago di ko ziyaare ci bés bu tedd bi di ko ñaanal ndax nag waajur dafa am solo te maa ngi gis ci internet bi yaayam di ko ñaanal maa ngi gis aussi social bi muy def jëmale ko ci doomu aadama yi te lii rek mooy Sénégal dafay fekk si wax bi ma la doon wax sànq naan la tey lépp lu ñu am askan wi moo nu ko jox ku nit lépp lu ñu am rek sunu wareef mooy ñu delloo ko askan wi donc papaam ji nga xamante ni tey mën nga tëdd ci àjjana kontaan na ci moom papaam bég na ci moom lépp lu mu mën ren yàlla na mën lu ko ëpp déwén lépp loo xamante ni mébét na ko ngir déwén yàlla na ko suñu borom barkeel dooleel ko ba mu def ci loo xamante ni kawe na njortam kontaan naa ci loolu ndax loolu mu def artistes yi yëpp la ko defal loolu mu def mi ngi wone un bon exemple pour rakkam yi nga xamante ni tey ñi ngi war a ñëw topp moom it ci ginnaawam donc lii mooy Sénégal